wa man sallama ku salmal shakkan doon ku sikki sàkka fii kamaali salaati ci matu julleem batalat yàqu ndem ba muy asalaamaaleykum ma nga ca sikki sàkka sa kooku julli gi day yàqu wa sahwu juum fi salaatil qadaa ci julli gu ñu doon fay niñ koy war defere ka sahwi comme ni ñuy defere juum fi salaatil adaa ci julli gu ñu doon jooxal ci waxtoom ñooyam wa sahwu juum fi naafilati ci julli naafila nañ ko war defere ka sahwi comme ni ñuy defere juum fil faridati ci julli farata illa fi sitti masail nag lu dul juróom benn masala yoo xam ne nag moom nañu seenu defarin ci naafila ak farata danay wuute ndax am na loo xam ni su ko juumee ci farata lëf war ko te su ko juumee ci naafila dara du ko ca war am na noo xam ni defarin waay wuute wasu dégg nga mooy lan illa fi alfatihati fatiha juñu fàtte ci farata mbaaju farate ko ci naafila wuute na defin xam ngeen ni bu dee ci fatiha rakka ba ñàkk fatiha bu dee ci farata rakka ba amul fatiha dañ ko xala wacc rek dégg nga aywa te bu dee naafila dana la wax ne mën nañ ko sujootal wa suurati ak saar wa sirri ak yelu wal jahri ak biral wa ziyaadati rakaatin ak yokk ab rakka ci julli gi wa nisyaani baadil arkaani intaala ak fàtte dara ci faratay julli sëlmal ba mu yàgg yooyu bu ci ne farata ak naafila bokkul nañu koy arrasé mu wax nag fa man nasiya fatihata ku fàtte